tey dañu am résultat bu am solo si wàllu faj mu ween yi donju ween yi muy kii ngeen di gis nii yéen a ngi gis équipe bi nii ganglion mammaire gauche examen classé ACL1 à droite et ACL2 à gauche ngi nii ganglion loolu muy donju bu ne si ween bu ñuy wax ganglion du cancer na ganglion loolu mais dañu leen bëgg wax ne rek donju bu ne si ween di soog a commencé lu mën doon mën nañ ko dindi bii mu la amoon bi muy soog a commencé traitement bi ñu ko joxee garab bi ñetti weer tey jii mu ñëwaat indi na bii gis ngeen ko nii une échographie mammaire normale à ce jour. L'exploration bilatérale des différents cadrans des seins permet de mettre en évidence un tissu fibrogranuleux de structure normale, structure normale. Kon lépp normal na dañ na dina 5000 francs bi moom ko jox léegi voilà moom mooy 5000 francs bi ñu jënd sa taay mi ngi nii moom ko def léegi mi ngi nii kon mi ngi noonu bii mooy bu njëkk bi bii mooy bu mujj kon problème mu ween yi aussi bu mu leen gaaw a jaaxal soo amee doon ci sa ween te du lu graaw pour le moment day soo commencé si kàttanu yàlla boo ñëwee ñu fekk ko jërëjëf dinañ doon leeral di ko woon jigéen ñi daal di bañ di gaaw a jaaxle gaaw a inquiété wu jërëjëf